أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nu delsiwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ay leer ak i njariñ ñu di ko toxal ci téere sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér ci barkeb borom Tuuba bokki nu ci téere bii di addiyaafatu samadi min axaadisil xadimiya maanaam ndénkaani sëriñ Tuuba xaajub juróomeel nu fas yéene dik ci ndénkaanu fanweer ak ñett bismillah waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu daana wax sëriñ Mbàkke Kajoor yow laa am yaay ki nga xam ne mësuma tàggoog moom ci sama njëlbeen ba ci sama mujj sëñ laaj ne ndénkaani wér na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu daana wax sëriñ Mbàkke Kajoor yow laa am yaay ki nga xam ne mësuma tàggoog moom ci sama njëlbeen ba ci sama mujj sëñ laaj ne ndénkaani wér na sëriñ laaj ne nee nañ sëriñ bi Baay Mbàkke la ko daa wax sëriñ bi Baay Mbàkke la ko daa wax moom sëñ Mbàkke Kajoor am na ndénkaan loo xam ne sëriñ bi mu sañcee Tuubaa nga xam ne moom la woo mu ñëw ne ko kër gii ma sanc bu doon sama wayjura Maam Mor Anta Sali day dund mi ngi fi duma bokk moom kër gi comme yaa fi ne nag te yaa ak moom yéen a bokk lépp bàyyi ko kër ga ne ko maa ngi kër sëñ Mandumbe boobu sëñ Mandumbe këram mi ngi woon foofu daaray kaamil nekk tey moo nekkoon kër sëñ Mandumbe Mbàkke sëriñ bi ne ko maa nga kër sëñ Mandumbe dem nekk foofee bàyyi sëriñ Mbàkke Kajoor foofu mu sancoon mooy foofu mu tëdd tey fi jumaa ji nekk foofu mu tëdd tey ci zahir yàlla sun boroom taas ñu ci barkeeb mag ñooñu ci barkeeb sëriñ Tuubaa ñu jàll ci ndénkaanub fanweer ak ñeent waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbusoobe sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu bi mu ñëwee ci barabub sëriñ Mbusoobe ginnaaw bi mu faatoo bam ko tiimee daa mel ni daa am lu ko metti ci xolam sunu boroom wax ko ne loolu lay metti ci sab xol weccil nañu la ko suuf sii ñu suul sëriñ Mbusoobe ku ñu fi suulati ma jéggal ko ma nga fa Mbàkke Bawal ci sëñ laaj ne ndénkaan di wér na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci sëriñ Mbusoobe sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu bim ñëwee ci barabub sëriñ Mbusoobe ginnaaw bi mu faatoo bam ko tiimee daa mel ni daa am lu ko metti ci xolam moom sëriñ bi sunu boroom wax ko ne loolu lay metti ci sab xol weccil nañu la ko suuf sii ñu suul sëriñ Mbusoobe suuf soosu ñu ko suul ku ñu fi suulati ma jéggal ko ma nga fa Mbàkke Bawal sëriñ Mbusoobe rakki soxna Jaara la sëriñ Mbusoobe ma nga fa Mbàkke Bawal barabam ma nga fa Mbàkke Bawal muy barab bu mat a dem nag nga xam ne Mbàkke Bawal googu foofu ñu ko denc ci Mbàkke Bawal am na ñeneen ñoo fa tëdd am na sëriñ yi daal di Mbàkke itam ma nga ca Mbàkke Bawal di leeru sëriñ bi muy barab bu mat a ziyaar nag wallaahu taala axalam yàlla sun boroom saxan ci dégg ak topp te taas ci barkeb mag ñooñu